Lu nek lo ben buñu bu graw la bu way samay ko dama damay filmé kay ah filmé da tax xola xola bu ko won na gel na ngi ñu nañu addi param mo na la may li di jox lo gërëm yalla ba neex na bu may woma de may jox ba mu neex ma ko neex na bu gaay tamit moy doon nak ñu lay salé de nan film mo di lek lek na film mo nga tok fi di film rek wa amna lu ko ki mo waxal ak mom Maria.